imaginel nga nekk ak sa naataango di liggéey jékki-jékki rek gis ko mu daanu xëm wala boog yaa woon kër ga di togg gaz bi lakk la ba xooli sa der bi wala nga gis nit bu la jege di fatt am problème nooyi wala nit crise cardiaque daanu sa kanam situation yu mel nii boo ko gisee li ngay njëkk a bëgg a def mooy wàllu nit ki ndax kat nit ay garabam te bakkan daa foor waaye boo bëggee wàllu nit ki te xamoo looy def boo moytul mën nga ko gën a sonal mën nga tamit nee comme que xawma li ma war a def waaye ma woo sapeur waaye wax ji mooy temps bi sapeur di def pour ñëw est-ce que dinañ fa fekk luy dund jar na bàyyi xel kon li gën mooy nga xam li dal nit ki woo sapeur bu ko jaree ba pare defal ko ay paju njëkk le temps que ambulance bi di ñëw nan la ñuy defee ay paju njëkk loolu lañ leen di jàngal ci vidéo yi ñu tuddee wàllu nit ndax nit ay garabam bu nit xamee loo war a def bu nit lakkee loo war a def ak yeneen vidéo moo ngi ci chaîne bii ko dem nañ seetaan ko gaaw pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk liggéey bi ñuy def service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 773 94 83 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul tardé wooteel gaaw. dal leen ak jàmm ci seen premier épisode histoire Noé ci vidéo yu passé wax nañ ci suñu maam Adama alayhi salaam ki yàlla sàkk ak loxom mu nekk nit bu njëkk malaaka yëpp su jot ci kanamam pour ñi nga xamante ne seetaanaguñ ko nañ ko dem seetaan ndax seetaan ko mooy tax ngeen mën a comprendre histoire Noé bii. Adama moo nekkoon prophète bu njëkk ci àdduna ruwam dellu na ci suñu borom waaye ba tey nit ñi ngi continuer di booloo di jaamu yàlla lu toll ci ay siècle yàlla kese lañ daan jaamu Adama sas na doom ji di siit pour mu jàllale message bi après moom après ay siècle ci la yàlla yónnee benn prophète bu tudd Idris alayhi salaam Idris prophète la waaye du messager ndax déclaré wul ay loi yu bees pour diine gi ndax nit ñi ngi jaamu yàlla ba tey kon moom dafa ñëw rek pour fàttali leen te digal leen ñu def lu baax moytu lu bon kon Idris prophète la ci prophètu yàlla mu màgg mi Idris bokk na ci ñu gën a njaxlaf ci prophète yi amul kenn ku mu bàyyi ci àdduna te jàngalu ko pour mu def lu baax te moytu lu bon ba yàlla mu màgg mi am lu mu ko xamal la ko xamal o Idris bés mu nekk di nga am ci sa balance lu toll ak tiyaabawu ñi nekk ci àdduna bi yépp ñi daan dund ci jamono boobu lu tax ndax kiy wone lu baax dina ci am tiyaaba même bu fekkee ne beneen nit moo ko def Idris dafa liggéey fu nit yi nekkoon ci jamono boobu yépp di jaamu yàlla ci noonu saa su kenn defee lu baax day dooleeku ci balance su tiyaabawu Idris alayhi salaam Idris dafa kontaan bi mu yëgee loolu ba ñaan yàlla sax pour mu yokk dundam benn bés ci la gisee benn ci malaaka yi ci noonu ci la Idris waxee malaaka bi boo gisee malaakal mawti wax ko mu yéexal sama dee Idris xamoon na ni bés mu nekk dina am ci balance am mu tolloog tiyaabaw nekk ci àdduna bi yépp ci jamono boobu ndaw lu neex dina incité bépp nit pour muy jàngal nit ñi ñu def lu baax Idris ñaan na loolu malaaka bi waaye malaaka bi tontu ko ni ko lu tax doo yéeg yow sa bopp ci kaw asamaan si pour ñaan loolu malaakal mawti ci noonu ci la yéegee ci kaw malaaka bi ñu jubali ci kaw asamaan yi asamaan bu njëkk ñaareelu asamaan ñetteelu asamaan ba ñeenteelu asamaan ci lañ taseeg malaakal mawti ci la ko malaaka bi nuyoo ba pare ne ko Idris moo ngi lay nuyu yow malaakal mawti ci la malaakal mawti fayee nuyoo ba pare ne ko lan la Idris soxla Idris dafa bëgg nga yokk dundam lan moo tax mu bëgg loolu daf ko bëgg pour ay tiyaabam mën a yokk waa léegi animu moom Idris moo ngi nii ak man loolu ci ñeenteelu asamaan la xewee ci la malaakal mawti ne allahu akbar suñu borom moom ma digal pour ma jël ruuxu Idris sa ñeenteelu asamaan te nee naa sama xel nan la mën a nekkee Idris mu ngi ci àdduna te suñu borom moom ma digal pour ma jël ruuxam sa ñeenteelu asamaan yéeme na waaye maa ngi nii ba may wàcc ma taseeg moom ci ñeenteelu asamaan ci la ko malaaka bi laajee
ñaata moo ko dese si lu mu war a dund. malaakal mawti tontu ko ni ko li ko dese motul sax xef ak xippi. si noonu si la yàlla jëlee ruuxu Idris jaarale ko si malaakal mawti sa ñeenteelu asamaan. Idris noonu la desee sa ñeenteelu asamaan te ba fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree bi muy riñaan Idris nuyu na ko te nee na ko dalal ak jàmm yow yonent bu yiw bi. Idris kenn ci prophète yàlla mu màgg mi la muy gaañoo ñeenteelu asamaan te après moom ñi ñee ngi continuer di booloo di jaamu yàlla ba tey. nit ñi continuer nañ di jaamu yàlla te boolewuñ ko ak dara ci diir bu gudd. depuis bi Aadama gaañoo nit ñi booloo nañ di jaamu yàlla lu toll ci 10 siècles te benn siècle nekkul forcément 100 ans comme tey waaye boo mootul 1000 ans. des nañ lu yàgg di booloo di jaamu yàlla ba jour bi seytaane yi defee liñ bëggoon. lan lañ bëggoon amoon na ay wàllu yi daan jaamu yàlla lu ci mel ni Waat Suwa Yagut Yawuk ak Nasr muy juróomi wàllu yu. ñooñu yàlla lañ daan jaamu te seen askan dañ leen a bëggoon waaye ba juróomi wàllu yooyu gaañoo ci la seytaane ñëwee seen askan ne leen. waaye yéen la moo tax doon def ay statut yoo xamante ne dañuy nduroog ñoom comme ça ñu gën leen a mën a jàppale ngeen di jaamu yàlla mu màgg mi. ci noonu ci la nit ñi defaree ay statut yi nduroog juróomi wàllu yooyu. li ñuy gën a dem après ay génération ci la nit ñi commencé di jaamu directement statut yi di leen defaral ay sacrifice. te ki ñu njëkk a jaamu après yàlla mooy Wàdd looloo waral ay tur yu mel ni Abdu Wàdd maanaam jaamu Wàdd amoon bu njëkk. Wàdd moom wàllu yu la woon waaye nit ñi moom lañ daan jaamu ci palaasu yàlla mu màgg mi. ci la yàlla yónnee message bu njëkk pour mu woote diine bu bees mooy kan Nuux wala Noé alayhi salaam. bi Nuux wootee diine bu bees boroom xam-xam yi njiit yi ak boroom alal yi ñoo njëkk a jug ci wooteem bi. moo ngi mel ni yonent yëpp rek bu ñu wootee nooblu askan bi ñoo njëkk a jug. ci lañ ñëwee ci Nuux xam nga lu ñu wax Nuux dañ ko nee yow Nuux li ngay wax nii mooy weddi te réer dëgg. est-ce que Nuux tontu na leen te xoolal ni mu doy waaree kii woote pour ñu jaamu benn yàlla bañ ko bokkaale kooku lañ ne dafa réer. te ñi nga xamante ne ñooy jaamu ay statut di ko bokkaale ak yàlla ñoo am dëgg. kii woote pour ñu jaamu yàlla kookoo réer nan la leen Nuux tontoo. Nuux yonente la bu mënoon waaraate saagawul waaye daf leen nee yéen sama askan amul benn réer bu nekk ci man yonente yàlla laa boroom asamaan ak suuf. damay jàllale message suñu boroom te ay conseils yu dëggu laa leen di jox te xam naa ci yàlla li ngeen xamul. kan moo gëm ci lu Nuux andi. miskiin yi ak baadoole yi ñoom ñoo gënoon dëggu ka noobul yi. ci la noobul yi tontoo Nuux ne ko kan moo la topp Nuux. baadoole yi nekk ci askan bi baadoole ak miskin yi nga xamante ne duñu sa ànd ak ñoom te ñun nga xamante ne ñooy nitu màgg yi boroom alal yi gëmuñu la. ay baadoole yi la topp sans xalaat te gis ñu ci yéen li ngeen ñu ëppalee xanaa kay dañuy jàpp ni ay fenkat ngeen. ci la leen Nuux tontoo ne leen obligé wuñ leen pour ngeen topp suñ diine bii est-ce que dañ leen ko war a imposer te yéen bëggoo leen ko. ci la ko noobali laajee ne ko waa léegi Nuux lan nga soxla bu fekkee xaalis nga bëgg dañ la ko jox. Nuux tontu leen ni leen laajuma leen alal sama salaire yàlla rek moo ko yore te da ngeen di ay nit yu xamul baadoo la ak miskin yi wër ma di julli di jaamu yàlla su ma leen bàyyee yàlla dina ma mbugal te su boobaa kat moo may wàllu ci yéen. mu wax leen pour ñu xalaat ak xel bu sell ba pare xamal leen que ni moom du malaaka te nekku tamit kuy xam li ñëwagul. amul alalu asamaan ak suuf yi nit la comme ñoom waaye moom mooy message bu njëkk yàlla moo ko yónni pour mu woo leen ci ñu jaamu yàlla kese bañ ko bokkaale ndax ragal na pour ñoom mbugalu yoomar xiyaam. est-ce que noobu li mucc nañ kam ci lu Nuux wax. ñaata at la toog di leen waar di leen woo ci diine bi na lañ daan réagiré bu Nuux ñëwee di wax. baa nit yi ko gën a jege ku ci mel ni jabaram ak doomam yi gëm nañ ko. fan la Nuux mujjee ak ñi ko gëmul loolu ñuy gis ci épisode 2 bii di ñëw incha allah. histoire Noé lii moo nekkoon épisode 1 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram.
bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek na nga ko am si sa YouTube directement wasalaam.